gaaw leen gaaw ñëw découvrir sunu machine ngir seen consultation machine analyseur quantum bi nga xamante ni moom la ñëpp di wër mbokk yi yemb na fii si seen xob la consultation c'est à 5000 francs CFA waaye nag mbokk yi yemuñu foofu de am nañu ay fauteuil de massage bi nga xamante ni da ngay def massage sur place à 5000 francs CFA également am nañu oreiller de massage bi tax bu amee méttitu loos moom ngay gàlloo mu travailler tàggale la ak moom ba faaw waaye nag mbokk yi sunu machine ko mag yow duñ maroo ci dunya Cheikh Bamba du mbooyu ko mooñ ngir fen ya keroog la naa ba a waxaana mbaaxaan asalaamaaleykum nuyoo day lu ma fonk tax ba man bu ma àddoo di wax kenn du ma sikk maa ngi nuyu ñi may topp saa su ne ci saabal tomb ne delsi waat nan na ngeen teewlu ne tekk seen wëppaw nose waa ngi di door tey la bisam ba waxtu wi fu mu agsee man ak gan gi nu dikk def lu neex bégalaat soppe yi génne njariñ ya way yu neex yu nu ràbbey wolof taaru te jekk delsi nan ki faree ci waxu kaa gi di Baay Moor Silla gan gi di Maxtaaru Jóob teewlu ko rikk asalaamaaleykum mbokk yi topp saabal tomb net noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen demmeeku amaan mbégte mu yaatoo yaatu parce que yéene dellu siwaat ci seen wëpp wi di nosey wolof ngeen baaxoo ko am àllarba ju nekk bu ñaar fukki waxtu tegalee fanweeri simili ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Baay Moor Silla ma feggoo ak Serigne Dame Diop saa Touba ci xarale gi dalal kàngam lu mag ci waaru way wi di Serigne Makhtar Diop Serigne Makhtar Diop ginnaaw bu ñu la nuyoo dalal la noo ngi lay bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi teewlu saabal tomb net. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Kippaango saabal ñoo ngi nemmiku ñëpp di leen ziare di jiital ci nuyoo bi sëñ Baye Mor Silla di teg sunum nuyoo ci loxoom mu jàllale ne ko ci ñëpp ñoo ngi leen di ziare bu baax a baax bismillah jërëjëf. jërëjëf Serigne Makhtar Diop noo ngi lay fay nuyoo te di la jaajëfal bu baax a baax am mbégte mu yaatoo yaatu ci nara séq ak yow jotaay bi kon xam naa Serigne Makhtar nga daal nuy xamal kan mooy Serigne Makhtar Diop nga aajar ñu lenn ci sa bopp. waa jërëjëf sëñ Baye Mor Silla sama turay Makhtar di set ci Kokki juddoo fa tiib dëkk fa Touba Mbacké waaw bismillah. maasa ala tënku na lool te matale yal na la buur musal ci ay wuy dogale Serigne Makhtar Diop noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah kon xam naa rek dañuy njëkkante ak waxtu wi nga daal nuy indil noose yu nga xam ne moom nga nuy njëkk a indil bu ko defee noo ngi lay teewlu. jërëjëf sëñ Baye Mor Silla ñu fas yéene dugg ci biir wëppaw wi nga xam ne mooy wëppaw nosale wi nga xam ne moom nga nuy dalal nii tey xasit yi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee ma wolofal yi nga xam ne moom la ñuy duggee ci mbir mi nag mooy wolofal gi nga xam ne moom lañ defoon ci gàmmu gi barkeeloo woon ko ci guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa weer wi sax daa mel ne nee ñu feeñ na tey ñi ngi dugg ci rakkaati gàmmu suba rakk ci gàmmu suba incha allah mooy benn fan waaye lépp rek gàmmu la kon ñu fas yéene tàmbalee ci xasida googu bismillah bismillahi rahmaani rahim fas fi yéene def ay bayit ci baaru kaamil tagg ci mbar kaamil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jëli foddatal xalamal ma woyle ma ahmadu mi bàyyu sëy nabu tur wa siiwe ci Mustafa jëli foddatal xalamal ma woyle ma ahmadu mi bàyyu sëy nabu tur wa siiwe ci Mustafa ngelawul cofeel daa upp saa xol tax ma buur bay sadde woy ak a jéem a bind ci Mustafa Makhtar sotal xalim ak wurus tanga soose daa dereti ñelooru gaynde tagg ci Mustafa mutafailun wii sàllalaay bëgg a war ba tagg ci Mustafa moo jar di foddate sa xalam segend ak wurus yore baat bu neex di ko jooru naa yaa Mustafa moo jar di tagg ka bindi woy ak a soosi daa moo jar laxas ngir tañtu mboorum Mustafa moo jar di jànq ka yokku njël moo jar di dem bana jaas fa moom ngir seeru taarub Mustafa déglul ma wax lëf ci taarub Mustafa ma ñu tànne Makkata baayu Fatima Mustafa loo mas di dégg ci xeeti taar bay naw mbiram nu mu mën di mel day waaja taarub Mustafa déglul ma wax lëf ci taarub Mustafa ma ñu tànne Makka ca biir Xuraysin Mustafa loo mas di dégg ci xeeti taar bay naw mbiram nu mu mën di mel day waaja taaru Mustafa
doonoon ku teddi jikko bind ba mat kanam gay belli leer ba ne nañ ñi yëm naa Mustafa taarub ndoxum gëñi Mustafaay wurusu ngalam ba ñu xoobe leer ga ca gëñ ya way leen Mustafa ceeñeeri leer yey feeñ ca biir maarug jëxam melakub yaral wa ca siiñu muuñu Mustafa déglul ma wax lës lëf ci jikkoy Mustafa ma ñu tànn Màkkata baayu Fatima Mustafa ni mu jekke woon ci bind noonu la tedde woon ay jikko yaaram dëgg moo doon Mustafa juddoom rafet ci maam yu sell la bàyyi ko wurusam wi nas ca xam raxul ay Mustafa melokaan wa jiitu na ak rawam moo mus la aw cig ndaw ci mbaax la ko yàlla moo ñoon Mustafa rafetoon na lool ab xol te ëmbal ñépp yiw xalxan waxul xan Bamba wax nanu Mustafa yaru woon bari teggin ba buy toog ci jotaay fu mu jëkk a jot lay jëkk yim naa Mustafa bari kersa daawul xaqtaay day ree di muuñ buy xool di lamsal kenn du mel ni ki Mustafa bari bayre lool te safoon xoram buy wax di ree amuloon te dootul am ku tedde ne Mustafa te bu nee nga feet bayree nga xam làmmiñ waset tëqul nusul dotamul darul woon Mustafa léebul barul diibul te ñàkkul woon xoram tooyul ku teey la te dal du foñ nit Mustafa noojul lësul dooxul siwul rëyuloon fatax njoolul ba ëpp te gàttuloon tigi Mustafa gàcceel nañuy yoosoo ko teg meesum lindaa kawaruk njañam lay liis neluñ diw Mustafa yéenam ya sëq ne lépp lex yey nes-nesi kenn mës la dégg ci mboor ku mel ni ke Mustafa te bu gët yenee gam-gam xolam bay xoole cay neexoon ma dem ba siyaare raw dub Mustafa buy dox di temp te doo ko dab muy xool kanam tey gis gannaaw te du geesu wëlbit Mustafa kuy dox ba ànd ak moom mu raw la nga des gannaaw ku ko leer mu sud la ku diggi doomu la Mustafa lewetoon ne domm te yaatu woon mën a muñ negar nooy nepp new dër feelu leen ma ci Mustafa tabe woon ne waame di sàmm àqi dëkkandoom wegu woon ba ñépp ko tey te soppulu Mustafa xalima ngëneel gi ko yàlla bindee tax mu gën diggalub caqub giiru Quraysi Mustafa lotteef na sax meloom wi ko yàlla jox moo tax ba saaru nun mu tagg fa Mustafa ku ko bañ torox ku ko noonu bon le te dootu baax te texee di ñeel na ku bañ Muhammadu Mustafa mooy baayu Faatimatoo ki Roqeek Seynabu ak Ummu Kalsum may le leen ngir Mustafa mooy baayu Abdullahi moo jur Xaasimu mooy baayu Ibrahima eskey Mustafa déglul ma wax la ba Murtadaay gàddaay di dem jóge Makka jëm Madina ñuy dab Mustafa yuqu nañ ca njël rëpptal di wey mook Babakar ba fa àlliyoog bataleem ya moo gëm Mustafa yéefar ya gaw néegam banaa tëru leen ko fii ku ko njëkk a gis jëseem na dal cey Mustafa dafa jàng lëf ëf leen keroog dafa xotti baax nelawal na leen fa ñu buuf di kooteel Mustafa noon yay xaran yandoor ba far saw seeni sér jóg wër Aboo Jahlin tana ana Mustafa mbiri xunti maag garabam nga ak petaxum marem ma fa tàgg nen jargoñ ga lënd fa Mustafa segu leen te way le ma baayu Roqeek Fatima xele lay suraaxata dootu daj dabi Mustafa déglooti leen ma wax fi tuuti ci ay meloom ak xeeti xarbaax yim defoon cey Mustafa wax loona mbëtt ma xar na weer wi ñaari gaal dox looy garab moo xotti baax cey Mustafa moo ratt gàtt bu ñàkk soow wax loo kéwél moo tax ba ëkk ga bindi naa yaa Mustafa fekkoon mu jekki fa min baram dafa dog keroog xutbaam baraay ko mu noppi yéem naa Mustafa werakaan wi yow tee ngaa taxaw loo wax waxit doo wax ba xëy jeexal jaloore yi Mustafa bu ne woon wurus di ngalam bu doon xaalis dëggal te bu doon garab di bapp yéem naa Mustafa te bu doonu rab di gay na mbaa muy xeetu ñay te bu doon malaayika Jabrailay Mustafa aka baaxi gaay nañu kañ Abu Bakar ak Omar Usmaana dencoon ñaari leer yi Mustafa te nu kañ boroom xam-xam ba doon gayndeg ñeloor mooy baayu Alseeni ak Asan sëti Mustafa nanu julli tey sëlmal ci yónneen ak ñoñam
tey ñaan ci barkeem yàlla may num Mustafa weeram terootina maa yërëm ku ko def bidaa weeram terootina maa yërëm ku ko def bidaa texe ñeel na kuy gàmmoo ko julli ci Mustafa tey ñaan dajeeg ngërëmam la jar di ñu rux ba dem ardul ay jaas ngir seeru rawdub Mustafa te na bég ci taalif fii ndegem ku ko saddu way day dem ëllëg Tuubaa ci warlug Mustafa géejug mbëggeelam wal ba fees sunu biiri xol ñuy fey ci booti géeju leerug Mustafa werakaan wi xatmul fii te julli ci Ahmadu mii bàyyi Seynabu turwa siiwe ci Mustafa werakaan wi xatmul fii te julli ci Ahmadu mii bàyyi Seynabu turwa siiwe ci Mustafa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim jërëjëf sëñ Baye Mor Sylla wolofal wii nga xam ne moom la ciy bëgg a teg nii dafa am ndaw soo xam ne moom la ñuy wax Njéeme Ba muy ndaw su taaru te garbu lool waaye nag góor ñu bëree bari ngoroon nañ ko mu war leen ñoom ñëpp ndaw soosu nag moo doon feeñal ci man ak mbëggeelam di ma wax daal ay waxam moom laay waxal fii nag di ko wax ne li ngay wax daal dara laa ci gëmut ni woy wi tëdd nag tax na xëy na ku dem ba ca biir woy wa wala ca njeexit ba nga door a xam nag kan mooy dëgg Njéeme Ba mi nga xam ne ndaw su taaru la te garbu lool te war góor ñu baree bari nga xam ne du kenn ku dul àdduna mu bon mi rek te ñàkk solo woy woowu lañ ci fas yéene teg bismillahi rahmaani rahim xaluma tuur samay rangooñ ci li ngay wax matuma muuñe koo digeel danga koy war xaluma tuur samay rangooñ ci li ngay wax matuma muuñ koo digeel danga koy war ndax damay gént man mu am danga maagaw sama xel mi gëweelu xëy di la far wër am danga dëkke boog birëb ci sama xol ba di saab gis ma lay janeer ak a feebar sama xol seey na ngir meseer waxal ak man dama la wóoluwul ne kon ma di saw far su ma tëddee ba ay nelaw di ma yootaan ma ne ñokket di juy xalaat lu di say mbir su ma nee gay yi gëmm bay bëgg a yàndoor mel na danga ma ñëwal ci gént ma lay yër su ma toogee cofeel gi not ma lay jéer ci kaw ak suuf di raasa xam lu di say mbir ndeke doo gor te say waxit fa suwul yaa di ndoxum joor bu taadu yàgg ma ngay fer bu ma tuumaal samay rangoo ña ngi yul sax amuloo war ma koo digeel danga koy war ba ma ciy toll ñëw nga fii di ma nemmat sa mbirum bopp dëkke jooy ak dër di wax ak man sa wax yu nooy di ma xool gët yu lewet may ma aajo lool ak awtur sama xel naa ma nang ci tey bala laa nax bëgg laa nax ba wor la rekk da lay nar léegi nag lex yi ras na bopp bi xëy weex ba di lëndëm ba tax nga may jaay tiitar bu la tey soppe tax nga xëy di ma dawloo xalamoo démb kon xanaa bi nga may ger matumaa yedde man sa mbir dafa maa yéem koo janoon rocci xel ma joo ko ci kër li nga xëy war ci góor ñi xel mënu koo xam ku diggeeg yow xamul ne kon du la may cër war nga baadoola war nga buur wari kàngam koo diggeel war ko sun yaboo jëkk laa war nga nam roosa war dagam ya ko daa dar te boroom ñey ya yaa ko war dëgg yaa tar ana Firawna ak dagam ya ko daa wër bantu sa gët tax ñu nangi ba farsar wari Xaaroona yaa ma génn ci say mbir danga ko jàpp war ba war ña ko daa dar ana buxtan sireeg gawar ga ko daa wër yilifoon addunaam ba mel ne ka woon Ndar bu ma wax man waxiiti Njéeme du askor ndaxte gis naa ko yoon mu war yi bër baragey waalo ak bëlëb ndukk maan ak buuri siin ak dammeel yi ñépp la xëy wor du tanoor teeñ la woon bawal anamook buur ba jolof al buree nga doosa di woon bër xalamal sàmbalaw be njaay mi nga xëy wor danga ko muñ mu say ba daanu ci ab tar du dammeel sàmba yaaya yaa ko teree daw ñibbiwul Ndar la des keroog danga ko wor jéeri joor ndee la doomi bàyyi la ci kànnaar ngoro laa tax ñu doon woran te nga far wor gumba laa Njéeme gumba cuub matu koo wan sooya boo rekk nga jéema seeti weneen far yeewu naa man ci saa nelaw yi ma nekkoon xammi naa tey ne yaa ma teg jile kër yeewu naa man ci saa nelaw yi ma nekkoon xammi naa tey ne yaa ma teg jile kër
ku la andil guróom yéyal fase naa man mënuma wóolu waat sa mbir danga maa wor ku la andil guróom yéyal fase naa man mënuma wóolu waat sa mbir danga maa wor allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. li ma gis moo di njéemi mi ku yaboo daal di ko daw ak di moytu ak di ko waggar. Sëriñ Maxtaar Diop masha allah way yu am na solo lool nga jaare ko ci njéeme ba te jubloo wax ak àdduna masha allah muy ab yeete bu ama am solo masha allah am na solo lool noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfalaat mboolem mbokk yi teewlu yépp jaajëfal itam Sëriñ Daam Diop Satuwaa mi nga xam moom la ñu àndal ci xarala gi. xam naa rek ba tey nu daal di wéer rek ngir njëkkante ak waxtu yi nga daal nuy andil weneen nos yi nga xam ne moo ci topp. kay jërëjëf sëñ Baye Mor Sylla ñu dikkaat ci woy wi ci topp xam naa waa naa ci teg wi sax door a ñëw ci wala wi nga xam ne moom aw cex la tex wi nag fukki yëf ak juróom laa fi dajale muy loo xam ne dafa neex ba danga koy xalaat di bëgg lool léeg-léeg mu naqari ba ngay jooy maanaam dafa boole neex ak naqari daal da ngay xalaat di bëgg di ko xalaat di jooy mu sew ruuj ba mel ne puso te dijji këndëng te tàng jër sedd guy ba mel ne galaas lewet doom mu nem ndox te wexat te baraw kaani woye fenew xob te diis gan yërëmtalu ba boo koy xool say rangoñ te root waaye dafa raglu ba boo ko ne jàkk da ngay bëgg a daw fëx daw ngay bëgg a def te tuuti ba toll ne fel waaye nag yaatu ba wër àdduna jege ba nga yaakaar ne boo yootoo laal kook sa baaraam waaye sori ba boo koy dànd la maanaam sori ba boo koy xool tuuti nga ciy séen muy aw cax woo xam ne itam dafa mel ne dafa dem ba ca mujj ga ñu bari tekkiwuñ ko nag waaye ma far ko tekki foofa ba ma ko tekkee itam da ngay gis ne cax wi daal tekkiwu dara lu dul mbëggeel rek la tekki waaye li muy tekki mbëggeel nag nekkul jubluwaayu woyu moom mooy doon ci jéem a tagg suñ jàmbaar ji nga xam ne moo demoon ba lamber nag baafali moo demoon ci géej gi muy Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul kon ñu ñëw ci waaw bismillahi rahmaani rahim ma tex leen lu neex loo xam ne danga koy xalaat di bég te yii saa nga jooy sab xol du neex bu mu fa am palaas lu sew ruuj lu lëf yeesul te rëy nag ba ëpp rëy te tàngene ab gël sedd guy yu baraw galaas lewet dom mu nem ndox wex baraw xattamaa ko ñem woyof toy yu new xob diis baloo jël mu doy bagaas yërëm lu ba boo xoolee mbiram say rangoñ bi yul te rag lu ba boo jubloo ci moom dëpp ngay xiyaas te tuutee ne aw fel mbaate sax nee ma dëñ ñu teeñ te yaatu ba far wër dun bi di sébbu ñii di caas danga jege ciy bët danda am xel ba raw sori ku lay jéema mos day ndaw xamul mbaa xolam ba taas xalam laa ma doy ay soxla say mbir dama ëlëm du luñ mën a teg baaraam du bët du lu xel di raas ku dal ci sa kaw dib dof di bee naka dëkke jooy lu muy bañ nga dal koy teg du gantooti lëf du kaas ma tekkil la tex wii ndéem xamoo lii ma lëm ci biir mbëggeel lay misaal nammal sa xel mii te dee ko daas moyul yow sa xol fengat te def ti lu dul mbiram xalam naa mbëggeel ak gaa yi koy dabakay kolaas sunu bëgg yal nay bamba buñ gis lu dul mbiram sunuy xol di fengat bamba moo jar dabak kolaas ku lay sàkkalum kem kooka moo réere ay mbiram xamul kenn kun lay dendaleel raw nga góoru faas sunuy solo ak sun xam-xam ak liinu mos ci yow gisee ful sa kem làmbar na luum loo na waa France sunuy solo ak sun xam-xam ak liinu mos ci yow gisee ful sa kem làmbar na luum loo na waa France sunuy tuma ngi wom mat nu sun xol yi yaa ci ne cofeel gee man moo tax mënoon naa la jéema taas jërëjëf Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul Cheikh Mamadul Muntaxa Basir yàlla na fi yàgg te wér. ajaajëf Sëriñ Maxtaaru Jóob nii nga ràbbe way wi daa yéem ma yéem ñiy teewlu ak képp kuy xiyaas Sëriñ Maxtaar Jóob masha Allah ci wayu am solo wi nga xam ne way nga ko ci galan bi tudde tawil tëgg ko mu mel ne aw cax waaye ca mujj ga nga wane ci ne Sëriñ Tuubaa nga ci doon way masha Allah am na solo lool
noo ngi am mbégte bu baax a baax xam naa rek nu daal di tàbbal foofu ab laaj Serigne Makhtar Diop man at la dugg ci way ak tamit ndax dafa jàng way wala dafa doon way wala. jërëjëf sëñ Baye Mor Sylla ci laaj bu am solo bi yan at laa tàmbalee woy waaw man de yàgg na maa woy nag xam naa bu fekkee jiituwul 2000 jege na ko ndax bari na am na fii rajo yoo xam ne bi ñuy door a ubbi te amoon fa bopp yu mel nii jaabante naa fa ba sonn yooyu yàgg nañ rajo yooyu moom yàgg nañ ndax jàng naa woy waaw man de mën naa ne jàng naa woy waaye nag laataa may jàng woy man fekkoon na mënoon na maa woy moo tax sax bi ma jàngee woy ba noppi donte géejuwuma ci sax woy yi nga xam ne moom laa jëkka woy la ma ca defaraat bariwul ndax woy moom yéeg-yéeg la ak lu sunu borom bi yenkeewal jàmm bi ci boppam boo amee yéeg-yéeg ba noppi nag nga jéem a am xereñ gi ak ñaw gi rek loolu la waaye woy moom man jàng naa ko moom ndax boo xoolee sunu mag ñi seen taasu yi ñu daan def ak kañu yaag bàkku yaag yi ca aju yu ci bëri da daan tegu ci ay baxaru donte duñ ko xam ñoom wala la ñuy def teguwul ci sarte woy waaye loo ci natt rek mu tegu ci ay baxaru yu neex sax mel ne ci niral woy wi wax ji nga xam ne wolof yàgg na ko nett li muy géwélub silmaxa bi nga xam ne moo daan ànd ak soxnaam moo àndoon ak soxnaam di woyaane léegi nag ñu dégg wenn xew buñ déggee wenn xew ñu dem ca xew wa léegi nag mu ne ko ku dugg wax ma parce que moom gisul waaw moom gisul waaye mën naa tëgg lool ndaw si moom mën naa tàcc mën naa wax kii dugg mu ne ko nag bu joxee xaalis maa ko moom bu joxee ay yére wala ay takkaay yi jigéen yow yaa ko moom bañ demee ca xew wa la am ku dugg ndaw si daal di xamal gumba gi ne ko am na ko dugg saa na jaay tëggal dugg na saa na jaay tëggal dugg na kooku ab dërëm la jox yaa ko moom tëggal dugg na saa na jaay tëggal dugg na saa na jaay tëggal dugg na kooku ak musóor la jox maa ko moom tëggal dugg na nga xam ne moom bu waxee rek géwél bi daal di tëgg waaye géwél bi nag silmaxa la waaye moom lay topp waaye boo xoolee wax jooju fi mu ne mi ngi tegu ci benn baxar bu ñuy wax muqtadib ndax boo ne iqtadib kama saalu failatu muftailun saa na jaay tëggal dugg na saa na jaay tëggal dugg na iqtadib kama saalu failatu muftailun moo tax mag ñi seen yooyu da daan tegu ci ay baxaru donte sart woy yi du ci daje wala ñoom duñ ko ca jublu wala duñ ko xam waaye man sax gis naa fi ñu fent fii ay woy ay baxaru ci jàmbaari woykat yi waaye yu ci bëri dañ ko fee fekkoon ci sun ndaanaan yooyu ci taasukat yeeg yu mel noonu moo tax woy moom lu yàlla di yenkeewal nit la gannaaw ba nga xamante ni kii yàlla yenkeewal na ko ba noppi nag mu door a def yitteem nag ci xereñ akuk ñawam moo tax da ngay gis ku mën a woy te fekk jàngul woy man moom daanaa woy laataa may jàng woy bi ma jàngee woy ba noppi itam la ma ca defaraat bariwul ca woy yu njëkkee waaw géejuwuma ci lool nag jërëjëf. macha allah Serigne Makhtar Diop noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax am na solo lool mu mel ne kon yow yàgg ngaa woy ci woykat yu mag yi nga bokk macha allah noonu ko waxee noonu la amee ndax bari na taas yoo xam ne boo ko xoolee day dëppoo ak benn baaru ca baaru ya fi xalil tegoon wala woykat yi léegi yi tëggu ab baaru lu ci mel ne li naan wërsëgu jàmbur ku cay wajaasee war koo gërëm xam ne moom it tëgg nañ ko ab baaru ak lu mel ne awaa rafet nga xam ne man mi maa ko tëggoon kon xam naa sëñ Makhtar nga daal nuy indil nos yu nga xam ne moom ngay jeexale rek boo ko defee ndax li des ci waxtu yu mel ne bëreetu. waa kay jërëjëf sëñ Baye Mor Sylla ñu dikk ci wi nga xam ne moom lañ ciy toftal wii ñuy toftal nag nga xam ne ñu ngi ko def ci baxaru bu ñuy wax baxaru ramal te man ma di ko wax baxaru ràmbal nga xam ne itam dafa mel ne aji woy ji moo ciy jàjji boppam maanaam toog di xalaat ci diggante dee ak mbir ya ca aju ak la ca gannaaw dee
di xalaat ak ñàkk solug àddina ak ni dund jege ak dee di ci xalaat ba yàgg mu jóg ci guddi gu lëndëm googu daal di taalub làmpam daal di jël xalimaam yaxal ko lool daal mooy solos woy wi bismillahi rahmaani rahim ma jógaat jajjati saa boppati far te xalam déeg li mu lëm jëf li ma war ma jógaat jajjati saa boppati far te xalam déeg li mu lëm jëf li ma war te gërëm buur bi ma ubbil bati xol ba ma koy gis ci jëfam yéeg li ma wër aka sew ndax gumba xollóor a ngi gis mi ngi xool moo ne te gistil li ko wër ku ne xool liy gis a koy xool li la wër te gisul yàlla ca biiram du ko jar dikk maxtar na nga delloo ci sa xel taxalam bis bi ñu lay génne sa kër taxalam bis bi ñu lay joo ci sa pax bala faak jëf ji nga doon jëf akatar taxalam xat ga mu xat lool te lëndëm te ami jiit ak jaan ak saxewer taxalam tër ba di jëm bufte bu wal naka saw lay bu ñu lay laaj ci sa mbir bu ñu suulee ba mu nakkiir ne jalañ ñu ne wëlbit bala faak moom naka mbir te dañuy raglu ba duñ lay wuta xam ku ne yor bol degu rëy naalu la jar bu ñu àddoo nga ne ak raat la gu dal bu ñu àddoo nga ne ak raat la gu dal te gëtam yaa rawi soy mag ne jasar bu la gëddee ba nga tiit say nagi bët dana fëx seen lori wax yaa gën a tar ne lu mel ne sa waray génne ca ñoom bu ñu àddoo di la alfar ba saxar ñu ne rénkum ci sa kaw far di xuloo ku amul tontu lu jub xawma sa mbir nga ne cundum ci sa bàmmeel ba di lux fu ne kuus feg la fa nga yuuxu ba ser na nga delloo ci sa xel yow taxalam ni siraat tànge te ñëw sew ni kawar te ñu tàllal ko mu tiim naari di wey te bari bi yëngu di ay tundaki xur xalamal bis bi ñu pencoo defe rang te xalam bir yemu lamboo akatar sa waraay kam bu ga ngay tiim war a dem te bu yëngoo ku fa des moo di sa kër bisu raj-raj ba xalam ko doy mbir danga seen waaye ma nga siiñ mel ne ku mar di tërëf mel ne ku man di doxewet te wa maaxum bi sukaaree na nga yër danga gis foofa jigéen tiit ba wasin ngiri tartar te du xaar mat wa di ñor danga gis liir bu dafay tiit ba bi jaaw bile bis tiis na xalam ko doy mbir xalamal bis bi ñu kastee sa gimiñ ba sa cër yi waxi mbóotam naka mbir ba nga seen téere ya muy naaw xamagoo fu ñu lay jaare ba ngay ñaq ka fer te bu jaarul ci sa ndeyjoor dina jaar ci sa càmmooy te ginnaaw gaa gën a tar xalamal bis bi ñu jóoree li nga jëf di ko peesee ka fayey bor naka mbir ba rësal jant be rafleel ko xuloo ba ne cobbay ku ne yelkat ndaxu mar di wuññeentey ay bëgg mbóot yi nga bañ ku ko xampi ku ne naa tey lu ma jar xalamal bis bi ñu lay jóor li nga jëf ne la jàngal te taxaw tem mak yar te ñu xam ne taxawaay baa gën a tar te xamoo boo fa bawoo fan la sa kër benn muy aljana ngay beel abadan ci sa xéewal fa ñu dul xiifa kamar wala muy naari xetam gaa gën a tar ak i jaanam bari waay baa rawe ngar rikk maxtar nga la waay bum la jaral addunaang bopp mi ci biiram di la wor na nga def yàlla sa wéttal te nga sax ci ndigal yii bu la bànneex mën a wor bañ a sàggan tabaxel noon yi la wër te fexee tuubi te seetaati sa mbir te xalaatal ma ci iblis aka bon te sa noon bii di bakkan bum la di wor nga la yeddul te nga delloo ci sa xel te xalam déeg li mu lëm jëf li la war allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim maa ngi miir ndaxte sa way wi dafa jam sama xol bi maa ngi sën ngéem ne la sar Sëriñ Maxtaar Diop macha allah ci wayu am solo yi te daw yaram lool te jàjje itam te soññee macha allah sëñ bi am na solo lool noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax mu mel ne nag li nu cëraloon ci waxtu jeex na tàkk kon xam naa rek Sëriñ Maxtaar nga daal di andi rek sa kàddu yi tàggatoo bu ko defee nu mën a yëkkati jotaay bi. jërëjëf sëñ Baye Mor Sylla am nañ mbégte lool ndax wëpp wi moom wëpp am solo la woo xam ne mboolem woykat yépp danañu ci bég nii ma ci bége
ndax woy dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool te ñu bëree bëri desal ko ginnaaw. woykat yi itam di woy rek te amuñu fenn fuñ ko waxe léegi nag ñu fexe ba am wëppa wu mel nii di fi daje di fi wax suñuy woy loolu daal am nañ ci mbégte lool di ñaan yàlla defal la tawféex yow mi nga xam ne yaa koy taxawe di ñaanal mboolem ñëpp rek ak Sëñ Bara Gueye ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir kippaango gi tey bégee wolof. waaw ndax woy moom ni ma ko waxee rek yëg-yëg la ndax fi mu toll nii tey mi ngi mel ne tey koo xam ne bëggoon nañ koo woyloo ci ndax woy moom yëg-yëg la fi mu ne nii tey koo xamante ni bëggoon nga koo woyloo ci lu mu yëgut ngir mu def ci wenn bayit da ciy sonn lool waaye li nga xamante ni yëgal nga ko sa bopp ba di ko woy ni mu lay yombe loolu moo lay xamal ne woy moom yëg-yëg la rek. gannaaw boo ko yëgee ba noppi nag muy lu doon nelaw ci yeew te yeewu ndax koo gis rek am na luy nelaw ci moom ñi nga xamante ne nag woy mooy nelaw ci ñoom bu ñu fexee ba yee ko ba noppi nag ñu jéem a am seenu xereñ ak ñaw gi nag jéem a kii ñoo ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp tawfeex yàlla na ko suñu borom boole defal. xam naa liñ naan li duuf ci nag wi xejul ci cin li waaye kon ñu indi sax lu gën a yaatu waaye tey yi lañ tànnoon xam naa ñuy ñaanal ñëpp rek di xaar itam yeneen yoon rek ndax bu yoon jeexul waax su lu jeex jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Makhtar Diop noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di rafetlu bu baax itam kàddu yi nga xam ne jeexale ko muy kàddu yu am solo waaye di wax amin ci ñaan yàlla nag suñu borom nangu te boole nu ko. di la jaajëfal bu baax a baax ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga ko sa bopp ngir ñëw fii ci Saabal Tomb Net ànd ak ñun wëpp wi noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte bu baax a baax di jaajëfal itam mboole mbokk yi doon teewlu yëpp Serigne Dame Diop Sa Touba mi nu àndoon ci xarala gi noo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di jaajëfal itam Serigne Bara Gueye nga xam ne mooy lootaa bi jotaay bi ak mboole mbokk yi doon teewlu yëpp mbokk yi kon nu tàggu leen fii ba beneen àllarba daanu dellusiwaat ak gan geneen bi di Quantum analyseur mooy dugg sa yaram xool jàngoro génne su ko defee ngaaw a fagaru wolof njaay moo ni xoddandiku bala ngaa lakkale waaye mbokk mi jàppal kër gi jàngoro bu la si mën a jaaxal muy góor gu tale am jafe-jafe si kaw lal bi di gaaw a dem amatoo sax mën a yu ak si nga ak sunu ay complément yu baax yi nga xamante ni da ngay ànd ak puissance 100%